rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéene kay Abdoulaye Bob dal leen ak jàmm daanaka élection locale tàmbale nañ ci waajal yéene kaay bi di ñu xamal ne ci jamono ji parti politique yi nelawatuñu bay yandoor kenn ku ne ci ñoom soobu na ci njaayum carte yéene kaay bi ne ñu ngi cay dagaan baatu askan wi Thierno Diop di analyste politique am ci taxaw seetlu gis ne doxalin gi ni mel bu ñu deful ndànk njuuj njaaj ci wàllu politique mun na caa laxasu opposition bi moom ña ngay ragal ñu jalgati yooyu la wote tànnee fu ñu war a toog ci gox yi di élection locale mu ngi ci yéene kaay bi di Walf Quotidien critique xëy cee dalal waa FDR seen xel dalagul ci yooyu la woote ndax ba fii amul lenn loo xamante ne nguur gi taxawal na ko jëm ci yooyu la woote xamaguñu kañ la nan lay demee doon lu leen ëlëm ba tax na FDR jàpp ne bu ñu deful ndànk njuuj njaaj ak jalgati mun naa feeñ ci yooyu la élection locale fësal nañu seen kaddu ci critique point actu xëy fësal ay kaddu maître Abdoulaye Tine mi bokk ci coalition Diomaye président ma ngay fàttali ne nguur gi daanaka Pastef moomu ko pouvoir bi du moomeelu Pastef Abdoulaye Tine moo ni waxee fàttali tamit ne Diomaye bu faloo tey askanu Sénégal ñoo ko woteel waaye parti bi di Pastef bokkoon na ci coalition bi tax Diomaye falu maître Abdoulaye Tine dikkaat xamle ne ci wàllu tournée économique bu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ne bu sañoon Bassirou Diomaye Faye bu gëstoo gis premier ministre am ci googule tournée économique Guy Marius Sagna yi tamit xamle ne Pastef parti la goo xamante ne jëmmal na fi ku ne ba ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye bokk na ci sax Waly Diouf Bodian wax na ci xamle ne Pastef bu ñu ne taxul tey njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye falu kon mun nga wax ne Pape Gueye dugalul bi tax Sénégal gagné Coupe d'Afrique bi mu ngi ci yéene kaa bi di point actu am leneen lu fës ci biir yéene kaa bi bokk na ci kii di Farba Ngom mi Assemblée nationale fas yéene addu ci dossier am jëm ci muuri mbalaanu kiir laayam fukki fan ak ñett ci weeru février gi ñu ne lay doon ci assemblée nationale mu ngi ci yéene kaabi di point actu yéene kaabi di l'évidence ne dossier Farba Ngom doon lu jaaxal lool Aboulo doonoon ministre nguurug Macky Sall ba tax na fëgg na ci taabal ji xam le ne la ca xew ak politique bi ci laxasu warutoon du ngéneel ba tax na war nañoo jóg ngir taxawu Farba Ngom laataa ñu koy sànq bu ñu sukkandikoo ci Aboulo moo ni waxee ci biir yéene kaabi di l'évidence yéene kaabi di le quotidien xëy wax ci mbirum Madiambal Diagne ba fii dossier am yembagul ndax ñetti fan ci weeru mars la ñu fas yéene gindeeku waat démb lañ ko doon séntu cour d'appel bu Versailles addu ca waaye nag dàq na dogal gi ni mel ay avocat am ci xel mu dal jàpp ne seen client ci jamono ji dina ñib seeg jàmm ci réew mi te amul lenn loo xamante ne mun nañ koo teg ci ndoddam ñaawlu nañu nag doxalinu jëruñu ñu denk wàllub yoon di Yacine Fall mu ngi ci yéen a bi di le quotidien yéen a bi di les Échos ne Madiambal Diagne wax na démb sulli na mboot fàttali ne Ousmane Sonko premier ministre laloon na fi ay pexe ba sàkku ci jabaru Cheikh Diba mu porte plainte jawri ngi ñu denk wàllu koomu réew mi Madiambal Diagne moo ni waxee mu ngi ci yéen a bi di les Échos yéen kaa bi di yor gi xëy duñu dektal premier ministre Ousmane Sonko ma nga woon démb ci école de police xam le ne daañu taxawu takk der yi doole leen ci wàllu jumtukaay bokk na ci seen lim ñu gën leen ko yokk bokk na ci tamit yéen kaa bi di yor gi gis ne jéego gu bees ci wàllu kaaraange ba ci budget yu ñu jagleel takk der yi sax budget gi atum ren ji koppar ga yokku na mu ngi ci yéen kaa bi Vox Populi ne premier ministre wax na démb discours na ci kanamu takk der yi foofee ca école de police dikkat na xamle ne daañu indi ay coppite waaye nag daañu dooleel police bi ci wàllu jumtukaay ak seen lim bokk na ci sas na jawri gi ñu denk wàllu kaaraange bi réew mi ñu xoolaat anam yi ñuy saytoo wàllu kaaraange gi bokk na ci tamit l'info xëyee li nga xamante ne mooy Sénégal ak ger gi corruption bi foo ko natt weesu na ko mu ngi gën di uppi loxo jéggi na dayoo ci jamono ji wax ji mooy war nañoo wax ci watop yi ñu duppee Cheikhou Sarifou ndax ñu ngi sànq askan wi ci seen accident yi ñuy amal say su ne askan waan ci loro ba tax na nguur gi jël na matuwaay jëm ci accident yi ak ci dawalin gi mu ngi ci yéen a bi di l'info yéen a bi di turbine xëy duñu dégtal ne pression fiscale mu ngay gën di law ba tax na Senelec moom lu aju ci
ku war a mun a fay sa courant ci xobbet am na 1% goo xamante ne moom moo la cay xaar mu ngi ci yéene kaa bi di Tribune. Le Soleil moom xëy duñu dégtal nganuk njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma nga woon ca République du Congo diisoo nag njiitu réew ma yéene kaa bi ne ngir gën a ñongal partenariat bi bokk na ci wàllu koom ak yeneen i doxalin ngir Sénégal ak Congo jëflante ga gën a aw ci yoon mu ngi ci yéene kaa bi di Le Soleil. Sud Quotidien moom xëy amal atterrissage wutali AIBD aéroport gi ni mel gannaaw buñ ko taxawalee ba léegi xayma ak tolluwaay baak jéego yañ ci amal waaye nag waroon na fi romb ndax AIBD waroon na bokk ci aéroport yi gën a fës ci Afrique sowu jant ana lu fës ci biir yéen a di Libération bokk na ci détournement jalgati koppar jëm ci ay pension yoo xamante ne dañ ko jagleloon ay retraité ca poste yéen a ne waa ji di Pape Siré Boudian moo ci jalgati lim bu takku te tàmbali na ko niki 2017 ba 2025 ca la newoon bu yor ay chekam ak di jalgati lépp loo xamante ne koppar la ñu waroon ko jox yooyu le à la traité yéen cabinet teg nañ ko loxo Libération moo ñu ko yëggee am na beneen soxna soo xamante ne ñaan la sant teg nañ ko loxo fii ci Ndakaaru jaxaw la jógee fa la doon sëy waaye nag jékki-jékki lal ay pexeem ba dugg si Ndakaaru ne dañ ko téye ci woto indi ko Dakar moom soxna sa nag lay na ne dafa wannoon lor maanaam jigéen ju wérul doon woo jëkkër ja ngir itamit mun a tas sëyam ndax dafa xamle ne wan na lor ci ginnaaw jëkkër ji lam ca jublu woon tas néegu sëyam ba mun a moom boppam yéen cabinet soxna sooseeg pexe yamulal yépp teg nañ ko loxo ci jamono ji ma nga garde à vue ñaan la sant ndax waxtu wa jotul ñu ñaanal ko laaj gu samp la daañ ci dikkat na mu gën a yaatoo